بسم الإله مؤسسة القرآن للتحفيظ والتربية الإسلامية internat أحباء الخديم لنصرة الدين القويم di daara ju yar ak jàngal xale yi alquranul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaye wars boole kook njàngum xam-xamu diine dina ubbi daaray soxna yi ci weeru gàmm wi nu jëm dem soob na yàlla ku ci bëgg a dugal sa doom mën ngaa woo sëñ Moustapha Seck sëñ daara ci 78 681 93 88 76 498 48 19 Touba Ndindi yoonu Nibooji. asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma juróom-ñaari fan ci rabiul awwal muy weeru gàmmu di ñetteel weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak benn ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn juróom-ñaari fan bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la bisub àjjuma bi li ñu ci taamu mooy ku ca daloo àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëri julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak alaaxira allahumma inni as'aluka al-aafiyata fi dunya wal aaxira allahumma inni as'aluka al-aafiyata fi dunya wal aaxira. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne am na ci ñooñ téere koo xam ne ku ko dénk bërigoo wurus dana la ko delloo am na ci koo xam ne ku ko dénk benn dinaar du ko delloo ndegam taxawoo ca temm la ko waral dañoo wax ne ñoom dara warul leen ci seen digganteeg ña jàngul dañuy wax ci yàlla ay fen te xam ko xel. suratu Ali Imran aaya juróom-ñaar fukk ak juróom. wa min ahlil kitaabi man in taamanhu bi qintaarin yuwaddihi ilayk wa minhum man in taamanhu bi diinaarin laa yuwaddihi ilayka illaa maa dumta alayhi qaa'iman ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. صدق الله العظيم. حديث bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doy na sëkk aw ay ci nit ki muy xeeb mbokkum julitam lépp julit dafa araam ci ab julit deratam alalam akub deram. xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi xasbi imri'in min alcharri an yaxqira aqaahu almuslim kullu almuslimi ala almuslimi xaram damuhu wa maaluhu wa irduhu rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtum dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h37 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar timis 19h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett gee 20h39 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent di so 19h24 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. kafe Touba Ndanaan di kafe gu set te sell te wóor am na juróomi xeeti kafe gu ànd ak jar kafe kese gu raxul dara ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle ak kafe gu ànd ak poobar ak kafe gu ànd ak jinjeer képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe Ndanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi.